أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله تعالى على آله وصحبه وسلم تسليما. mbokk yi ñu bokkal yàlla asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw kàddu yooyu ñu ngi baal ñu paax di balu ñu paax di ñaan yàlla suñu jotaayu xam-xam yi yal na ko yàlla def jotaayu yiw te mu bañ a nekk jotaayu neen ak ngistal. di wax ni tey ñu ngi bëgg a ànd ak yéen ci benn tomb boo xamante ni jaamu yàlla la ci jaamu yàlla yi mu nekk fadailu salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. muy tomb bu am solo ci diine ndax yàlla moo ko jox solo digal ñu tamit ni nañ ci sax di ci julli di ci jaamu yàlla. xamuñu ci lislaam jaamu yàlla goo xamante ni yàlla ak ay malaakaam dañ koy taxaw digal nit ñi nañ ko taxaw lu dul salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ndax alquran moo àddu wax ñu ni inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. man yàlla maak sama malaaka yi nga xam ne duñu mooy sama ndigal dañoo sax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon yéen jullit ñi sax leen di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu nekk tamit jaamu yàlla boo xamante ni lu oyof la ci gis-gis waaye lu dis la ci kanamu yàlla subhanahu wa taala tax mu daal koy jël teg ko fi mu ko teg ci wàllu jaamu yàlla. mu am ay ngëneel yu bëree bëri yoo xamante ni nag daf ko làmboo. bokk na ci ngëneel yooyu yàlla di julli ci jullit bi nga xam ni day julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax xadis rot na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni képp koo xamante ni julli nga ci man benn yoon yàlla dana julli ci yow fukki yoon. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man salla alayya waxidatan sallallahu alayhi ashara. képp koo xamante ni julli nga ci man benn yoon yàlla dina julli ci yow fukk. julli ki yàlla ci jaam bi ñaan la ak yërmande goo xamante ni daf ko nara andil jullit bi loo tax mu déel ko ni ko nay jaamu yàlla ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñaareelu tomb bi mooy malaaka yi nga xam ne dañuy julli ci ki nga xam ne day julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax xadis wax na yonent sallallahu alayhi wa sallam wax ni man salla ala nabi sallallahu alayhi wa sallam waxidatan sallallahu alayhi wa malaikatuhu sab'ina marra. ki nga xam ni de day julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla ak ay malaakaam dañuy julli ci moom juróom-ñaar fukki yoon. bu jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn julli yàlla ak ay malaakaam danañ julli ci moom juróom-ñaar fukki yoon. dañu xam ni malaaka nga xam ni yàlla daf leen a sàkk ci leer sàkk leen ci ñàkk bañ a mooy yàlla te lu ñu ñaan yàlla nangu ko ñooñu dañuy ñaanal ki nga xam ni day julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñetteelu ngëneel bi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day far ay bàkkaar waaye day yëkkati ay daraja. jullit bi ñëpp xam ni xër na lool ci mooy boroomam waaye yenn saa yi ay jaamu yàlla néew lool te ku bëgg gis daraja la. yàlla ni saxal ci lislaam ni ki nga xam ne dafa bëgg daraja ak ki nga xam ne def katu bàkkaar la kooku buy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama koy faaseel ay bàkkaar. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis nii képp koo xamante ni julli nga ci man benn yoon yàlla dana julli ci yow fukk faaseel la fukk ci ay bàkkaar waaye tamit yëkkateel la fukk ci ay daraja. ñeenteelu point bi nga xam ni day indi ngëneel ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ramm gi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koy ramm ki nga xam ne day julli ci moom. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis nii man salla alayya xiina yusbihu ashara wa xiina yumshi ashara adrakahu safaati yawm alqiyaama. ki nga xam ne day julli ci man saa su xëyee fukk gont julli ci man fukk yawm alqiyaama insha allahu rabbi dana bokk ci ñi nga xam ne moom la yonent bi di ramm. ñëpp xam ne yawm alqiyaama ak taxawaay bu métti ba fa nekk ak métit ya fa nekk boo bokkee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ramm la loolu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la koy may. juróomeelu point bi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tax nga gën a yey ci yonent bi waaye lislaam tamit daf cee ñaaxe. yonent bi wax ci xadis ni awla nnaasi bi yawm alqiyamati aksaruhum salatan
aw aktharuhum alayya salaatan ki gën a yey ci yéen yawmal xiyaam ci man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ki xam ne moo ëpp lu muy julli ci man kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour nga gën a yey ci moom faaw nga bëril say julli ci moom waaye tamit lislaam ñaaxee ñaax bu yaatu pour ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom-benneelu point bi ñu ci ngëneel yi ba léegi day tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di la delloo ay ñaan waaye di la delloo ay nuyoo waaye di la delloo ay fay la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xamante ni julli nga ci man yàlla dina ma delloo sama ruu ma jóg julli ci yow bi nga xam ne yow yaa julli ci man moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ma min ahadin yusallimu alayya illa radda allahu alayya ruuxi xatta arudda alayhi salaam kenn ci yéen du ma yónnee ak ñaan kenn ci yéen du ma yónnee ak ñaan lu dul yàlla def ma delloo sama ruu fekk ma sama bàmmeel ma jóg daat koy delloo fay boobu kon julli ci sallallahu alayhi wasallam day tax yonent bi xam la ci yónnee la ay ñaan yi nga xam ne yow yaa ko joxoon yàlla delloowaat ko ci yow mu nekk ay ngëneel lu am solo ci doomu aadama bi juróom-ñaareelu point bi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam day tax ñaanu doomu aadama bi nangu ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni kullu du'aa'in mahjub hatta yusalla alayya ñaan gi ngeen ni ñaan yàlla du ko nangu mukk wala du yegg ci yàlla mukk lu dul ni da ngeen a sax ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon suñu ñaan yi ñu ñaan suñu bëggee muy nangu nañu koy boole salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam yi yëpp ci ay point ñun ñoo ko taam noonu pour ñun ñi di ci def jaamu yàlla point yi nag point yu ndaw la yu ñu tànnoon ci ngëneel yoo xamante ni ci julli ci sallallahu alayhi wasallam am na ko du yi rek waaye sunu temps moo ñu mayul woon ñu jox fi lépp wax ko waaye lii nii ku ci sax ci juróom-ñaar yi di ko jëfle yàlla dina def ci yow tawfiq insha allahu rabbi mu des ay ndénkaan yoo xamante ni jullit bi war naa sax ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay jëflum yi nga xam ni moom lañu fi bàyyi jëf bi ñu fi bàyyil benn rek bi ñu doon wax ci julli ci moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal nañ la lañu jullee ci moom jàngal nañu tamit ñi nga xam ne ni ay kuy julli ci moom yan jikko nga war a yor ay yan melokaan nga war a yor dana ñëw ci sunu dars yi di ñëw ñun nag ñoo tànnoon thème bi pour ñu bokk ak yéen yiw bi ndax daf cee am na ci biir thème bi ay jëf jaamu yàlla yu oyof ci jëf waaye yu diis lool ci balance ni subhanahu wa taala bokk na ci yàlla di nga am sa ñaan dana nangu ci salaatu ala nabi bokk na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di la delloo nuyoo bokk na ci nga gën a yey ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci tamit nga am shafaatul kubra mooy ramu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci tamit nga am ay daraja yu yëkkatiku bokk na ci tamit yàlla di effacer say bàkkaar waaye bokk na ci yàlla ak ay malaakaam di julli ci yow te ñëpp a xam ne julli ci yàlla ci nit ki ñaan la ak yërmande kon seen mbokk Hamidine Kébé moo ñëwoon ak yéen ci tomb yi ngir ñu jàngat ci sunu diine ci yeneen tomb yi ñu jëm man damay bëgg samay waxtaan toujours ma koy def ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay jikkoom moo tax incha allah dina ñëw ci kayfiyatu salaat al nabi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka la ñuy jullee ci moom ak ay aadaab yi di gàttandeli foofu rek di baalu ñëpp àq di leen baal àq wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh